asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy personnalisation muy onglet bu bees boo xam ne démb doon nañ ko présenté ci vidéo bi ñu defoon wax leen YouTube yokk na onglet bu bees koo xam ne intéressé na la mën nga dem nga paramétrer ko. les vidéo tey nag paramétrage onglet personnalisation lañ lay won nan nga fa mën a jaare pour personnaliser sa accueil canal voilà donte amoon na ci li nga xam ne mooy paramètre YouTube studio bi mais YouTube pour mu gën a accessible da kaa def fii directement léegi waaw xam naa peut-être du nekk jëmmi jamono bu dem bu yàgg bu bii demee ba ñëpp xam ko mu dindi ko ci paramètre léegi moo ngi fii ñu la ko defal mu ngi nii muy baguette magique bi ñu defal la personnalisation fii ngay cliquer boo ñëwee ginnaaw ba nga nekkee ci sa YouTube studio si sa tableau de bord boo cliquer personnalisation gis nga fii la lay indi voilà par défaut canal bu vide la boo xam ni dañ koo créé woon mais defuñu fi dara léegi ñu ñëw nag pour ki nga xam ne sa canal personnalisé gu nga xam ni nga koy defee léegi boo cliquer fan ngay njëkk a ñëw si ban section muy disposition ngay ñëw disposition lan la fi defal vidéo mise en avant la fi defal ak sélection vidéo pour les abonnés voilà léegi nga cliquer fii ajouter bii pour lan la mooy pour bande annonce ku dugg sa canal te abonné gul rek vidéo bi lay njëkk a gis voilà beneen bi nag pour ñu abonné ba pare la soo amee information wala daal vidéo boo bëgg xam ne bëgg nga ko présenter pour defal ko promotion léegi nga cliquer fii ajouter soo cliquer ajouter nga sélectionné xam nga sa vidéo yëpp dañuy feeñ fii canal bi benn vidéo rek moo fi nekk moo tax benn mooy ñëw sa vidéo yëpp dañuy feeñ nga sélectionné vidéo bi nga xamante ni moom nga bëgg ku abonné gul sa canal ñëw moom lay njëkk a gis pour am envie abonné moo xam vidéo boo xam ne loo ci waxtaane loo xam ni day neex nit ki pour mu abonné wala am na ñoom dañuy def directement vidéo boo xam ne dañuy demander nit ñi pour ñu abonné ci canal bi voilà loolu tam c'est faisable te loolu am na ñu sax ñu ne moo gën léegi nga ñëw ci deuxième bi tamit nga def ajouter fi ajouter même chose vidéo bi nga bëgg nit ñi di ko gis ñi abonné ñi abonné ba pare nga sélectionné ko soo ko sélectionné mu ñëw dugg léegi lan la lay defal fii mën nga ajouter section voilà ajouter section mooy lan comme ji nga fii mi ngi la defal playlist léegi boo ajouter section boo cliquer fii section li nga mën a def la lay defaral léegi mën nga ajouter section vidéo populaire mën nga def actuellement en direct ñu fi nekk mën nga def diffusion direct yu jeexi mën nga def diffusion direct nga am da nga ko programme ñëwul mën nga def benn playlist mën nga def say playlist yi nga créé mën nga def plusieurs playlists mën nga def abonnement mën nga def sélection de chaîne lu la neex nga fiy def loo fi def après nga remplir ko par exemple boo defee vidéo populaire nga cliquer léegi section vidéo populaire ji nga tege na nga ñëwaat fi nga def ajouter une section nga ñëw actuel bu fekkee bu fekkee defoo ay direct moom concerné wu la ñiy def ay direct moom mën na ñëw ñuy def fii seen vidéo à direct yi léegi nga ñëw fii playlist nga def ajouter une playlist léegi nga xool playlist yi nekk say playlist yëpp day génn fii nga sélectionné playlist bi la intéressé nga yokk ko fi nga dugg mu nga ñëw fii ba léegi ajouter une section nga def léegi sa playlist yëpp yi fi groupé yëpp nga bëgg a indi voilà nga def ni playlist yëpp su doon da nga am 50 playlist sa playlist yëpp day ñëw tege fii nga ñëwaat ba léegi nga ajouter beneen section mën nga ajouter abonnement bu ko defee canal yi nga abonné dañuy feeñ man loolu du ma ko def moo tax mais ku ko bëgg def fii ngay ñëw nga cliquer mën nga def sélection de chaîne voilà nga cliquer fii mooy comme ni ñu leen waxoon bu fekkee dafa am benn canal YouTube boo xam da nga ko bëgg a présenter nga ñëw nga dugal ko fii voilà par exemple bu doon Pape Mor Lo bi laa bëgg a présenter ma def par exemple abonné leen si Pape Mor Lo voilà ma def abonné leen Pape Mor Lo léegi chaîne bi nag lien bi laay ñëw ma collé ko fi voilà gis nga daat koy sélectionné def ok voilà bu ko defee lii Pape Mor Lo dama ko ajouté na ko comme canal pour defal ko promotion waaw nii mooy ni nga xam ni ngay ajouté ay section léegi mu des lan bu la neex tam mën nga def publier avant ngay génn bu la neex nga xaar ba def yëpp voilà si yow la dépendre mais toujours boo defee ay changement balaa ngay génn nga bul fàtte nga def publier waaw mooy tax tam mu jël ko en compte nga ñëw fi branding fii mu la indil branding léegi gis nga looy def amoo logo canal amoo header amoo branding fii ngay ñëw nga importer sa logo canal léegi ñu ñëw Butterfly ñu sélectionné ko ok waaw dugg na comme li nga xamante ne mooy suñu logo léegi header ñu dem fi nga ko garder nga indi ko
par exemple ñu sélectionné bii comme exemple ñu sélectionné ko double clic gis nga boo ko defee léegi gis nga option bu mu lay won fii te daaw ko def muy dalay won partie bi nga xamante ni moom mooy feeñ ci appareil yëpp mooy partie bi foncé bii waaw partie bi mu da defal nii ak fii dina feeñ ci ordinateur lii yëpp partie bi yëpp mooy feeñ si télévision mooy sa image 100% waaw bu dee ci ordinateur dina lu foncé li na feeñ ak partie bi ak partie bi mais bu dee nag tablette téléphone partie bu foncé bi kese mooy feeñ kon loolu muy teg partie bu foncé bi appareil yëpp lay feeñ moom voilà noonu la nga bàyyi ci xel bu dee da nga am loo bëgg a bind ci sa header te nga bëgg ñëpp gis ko ci partie bii nga koy bind mooy tax appareil bu nit mën a connecté woo dina ko mën a gis léegi lan ngay def nga ñëw fii nga def ok voilà enregistré wu na mais nag day nekk header bam da nga ko préparé temps mu nekk normal voilà mu am taille bu baax voilà ci nga mi nga la defal 2048 sur 1152 pixels mooy minimum bi waaye ne taille normal bu baax bi mooy 2650 1440 waaw 2560 1440 2560 1440 mooy taille normal bu baax man boo dugal da ci yem net voilà léegi nga ñëw si partie bi si des muy filigrane bi nga xamante ne mooy tege ci sa image voilà boo cliquer importer mu yóbbule fi nga def say fichier ñu sélectionné bi transparent parce que bii lañ def ci kii bi profil bi mais boo gisee fond bi dafa weex li tax ñu jël bii pour def ko ci li nga xamante mooy branding bi mooy tege ci kaw sa vidéo bi nekk ci suuf à droite ci sa kaw vidéo image bu am transparence boo xam ne ginnaaw gi amul fond foo ko teg rek fond couleur bu mel ni foofu lay jël waaw parce que day tege ci kaw vidéo bi te duñ bëgg mu def carré bu weex comme nii dañu bëgg rek papillon bi kese génn moo tax ñu ut image boobu dafa am transparence léegi nga sélectionné ko léegi bu ñu ñëwee fi mën nañu ko wàññi comme xaw na mag tuuti ñu wàññi ko ba nga xam ne dina xaw a yem voilà mën nañu ko wàññi ba mu xam ne ci yem juste rek voilà def ok gis nga tege na suñu kaw image voilà léegi dañoo bëgg fin wu vidéo bi kese lay génn wala bu vidéo bi day ba si digg bi lay commencé feeñ wala ci bu ku play rek ci vidéo bi A ba Z day feeñ ci vidéo bi loolu lañ bëgg muy intégralité fii ngay ñëw nga sélectionné intégralité lañ bëgg mu feeñ léegi lan moo ñu desee troisième partie muy information générale nga ñëw fii nga cliqué information générale nag mooy comme boo ñëwee par exemple ci Galsen Tube mooy boo ñëwee ci Galsen Tube ni fii ngay def à propos def fi rek détaillé fi canal bi si lan la voilà par exemple mën nañ ko bañ nekk di bind A ba Z dañu copier bi wan la rek voilà boo ñëwee fii nga koy bind daal sa information canal waaw canal bi pour si lan moo ko tax a jóg bu la neex nga def sa tour bu la neex nga def fi sa adresse sa numéro téléphone bu la neex nga defee pour ko la contacter en tout cas daal résumé fii ba ku fi lire à propos bi mu xam exactement canal bi si lan lay yëngatu voilà après nga ñëw fii ajouter une langue pour lan la nga choisir canal bi ci ban langue lañ ko def voilà nga cliquer soo cliquer fii ngay ñëw nga cliquer waat léegi nga dem choisir ban langue la waaw langue bi nga xam ni si lañ def canal bi bu dee mi ngi fii ci làkk yi nga xam ni YouTube def na ko nga def ko waaw bu ko deful bu la neex nga bàyyi bu la neexee par exemple comme Sénégal nga def français rek donte mu ne ci olof nga def français bàyyi noonu voilà su la neexee tam nga bàyyi ko mu vide bañ fi def benn langue voilà mu ngi nii comme olof bi ne ko fi te olof nga koy def nga bàyyi ko mu vide fii mooy lien yi boo xoolee ñu demaat ci Galsen Tube woon la mooy lien yi nga xam ni moom ngay def fii ci sa information à propos bu fi nit ñëwee par exemple nit bu ñëwee ci sa accueil nii léegi mu bëggoon xam information bu gis ñu def fi à propos mu cliquer ko à propos ñëw lire ba pare léegi nga defal ko fi information def nga fi affiché fii sa email pour ku la bëgg a contacter def naa fii réseaux sociaux yi Facebook Twitter Instagram LinkedIn Skyrock Blogspot Reddit YouTube et cetera voilà les réseaux yi nga xam ne am naa fa compte yëpp daal ma def leen fii voilà du obligatoire nag réseau yëpp nga am fa bu la neexee rek nga ñaari yi nga xam ne ñoom lañ ëpp lu ñuy utiliser muy Facebook Instagram donc doy na waaye ñaari minimum daal nga def ñaari Facebook Instagram voilà ak TikTok bu la neexee nga yokk ko ci defuma ko fi mën nga ko ci yokk parce que léegi tamit dafa nekk vogue voilà léegi nga ñëw comme nii léegi nga ñëw fii ngay ñëw nga def ajouter un lien nga cliquer boo cliquer fi lan ngay def turu lien bi ngay bind fii lien bi kat lañ bëgg a ajouter lan la Facebook la léegi dañuy dem jëli suñu lien Facebook voilà léegi comme dafa tombeek sama lien Facebook nekk fii ma copier ko fii voilà mais yow da ngay dem ci sa lien sa dugg ci sa page Facebook nga dem ci barre bi ci kaw nga copier lien bi nga ñëw fii nga xam ne bind nga Facebook nga war a dugal lien Facebook baa ngi nii ku cliquer dina ci dem
léegi dama bëgg a yokk par exemple Twitter wala ma bëgg a yokk baneen fii ngay ñëw nga def ajouter un lien voilà ma ñëw ma bindaat fii ba léegi Twitter laa soxla Twitter léegi nga def noonu dem dugg ci sa Twitter copier lien bi waaw mën naa ko copier fii dafay nekk rek moo tax ma koy copier fii waaw parce que dama ko cee boole mais su dee defoo koon fi yow da ngay dem ci sa Twitter nga copier lien bi nga ñëw fii nga coller ko fi et cetera Instagram yi nga bëgg yépp voilà ba fu mu yem léegi lan ngay def nga wàcc fii ci suuf tuuti nga gis fii mu lien sur la bannière voilà lien yi nga bëgg yi ngay dugal fii ñaata nga bëgg mu feeñ ci bannière bi lu ñu la may mooy 5 gis nga mi ngi nii 5 lañ la may léegi nag yow benn lien bi su fekkee ñaari lien rek nga bëgg mu teg ci bannière bi nii ngay def léegi lien yi nga dugal fii bu doon 10 tamit ñaar yi nekk ci kaw rek ñoom ñooy feeñ ci header loolu mooy lan ñu demaat ci Galsen Tube ba léegi boo ñëwee ci Galsen Tube ci bannière bi nii gis nga fii 5 liens feeñ nañ fu muy Facebook muy site web bi muy Twitter muy lien YouTube bi muy lien Instagram muy 5 liens boo xoolee moo nekk fii muy 5 liens yi jiitu ci kaw ñoo feeñ 1 2 3 4 5 ñoom ñoo feeñ voilà noonu nag la wax nag ñaata nga bëgg mu feeñ 5 benn wala ñaar wala ñett wala en tout cas 5 mooy maximum bi nga fi mën a def loolu la lay demandé fii waaw boo xoolee fii loolu la lay demandé nga cliquer fii nga choisir bu dee am nga 5 réseaux yoo fi def nga cliquer 5 yi bu dee benn rek nga fi bëgg a def nga cliquer benn bu dee ñaar nga fi bëgg a def comme fii ñaar lañ def ñu sélectionné 2 léegi suñu 2 yëpp dina feeñ ci li nga mooy suñu header léegi la moo si des fii nga def sa email boo defee sa email lu muy jëriñ par exemple def Pape Mor Lo 1 bi def naa ko fi enregistré lu muy jëriñ pour képp comme dafa dugg ci sa canal yëpp gisu fi numéro téléphone gisu fi dara mais ay vidéo la gis ngay def dina am lu mu bon sa email pour su la soxla contacter mën la envoyer message canal yu bëree bëri nag duñ ko def canal yu bëri doo fa gis da ngay dugg ci canal bi doo gis benn numéro téléphone bu ñu fa def peut-être tibb vidéo parce que bu fekkee jàngale woo da ngay def tibb vidéo si yenn contenu yi mënoo def sa numéro téléphone parce que soxlawu ko waaw parce que canal bi ngay def soxlu ñuy xam kan moo ko moom mais minimum sa email da nga ko fa war a yokku pour képp koo xam ne am na lu mu gis ci canal bi wala bëgg na la contacter mën na mu def collaboration ak yow wala daal am lu mu lay doyee lu mu bon mu am sa email pour mën la contacter envoyer la message mais ñu bëri dañ koy fàtte duñ def benn information boo mën a xamee ni kan moo moom canal bi te nga def sa email lu tax sax ñu xam kan moo ko moom mën nga bi sa email boo xam ni da nga koy tuddee par exemple goldenbutterfly@gmail.com kenn du xam kan la nga def ko fi pour contacter ku la ci envoyer email di nga ko mën a tontu voilà noonu la loolu farata la ci canal YouTube daal minimum nga def ci benn adresse email boo xam ni nit su la soxlaa mën na la fa envoyer message nga tontu ko voilà ngeen xam ko bu baax tam loolu ci canal YouTube la bokk daal ci minimum yi la bokk base yi léegi ñu vérifier dugal nañ suñu email sélectionné nañ 2 liens dugal nañ suñu 2 liens bind nañ fii li nga xamante ni mooy suñu à propos bu ñëwee branding dugal nañ suñu lien branding sélectionné nañ ko intégralité vidéo bi dugal nañ li nga xam ne suñu illustration canal la dugal nañ li nga xam ne mooy suñu logo ñu ñëw disposition boo xoolee def nañ suñu groupe playlist def nañ suñu benn playlist def nañ vidéo populaire def nañ vidéo mise en ligne voilà def nañ suñu vidéo boo xamante ne mooy présentation pour ku dugg ci biir canal bi ba abonné ba pare vidéo bi nga xam ne moom toujours mooy nekk ci kaw nga koy gis def nañ suñu bande annonce muy vidéo bi nga xam ne ko abonné gul te dugg ci canal bi automatiquement mu ci ngay njëkk a yem par exemple mool leen ko mooy lan. salaamaaleykum gars yi yaa ngi dégg maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali. gis nga automatique la dugg naa ci page boo xam ne page privée la ma dugg Galsen Tube képp koo xam ne abonné wul mu dugg ci canal bi automatiquement vidéo bi lay njëkkoo bi may defee comment créer une chaîne YouTube affaire yooyu su ma vidéo bi lay njëkk yem bu ko seetaane bu ko intéressé rek automatiquement dina abonné waaw man demandé wu ma fi nit ko abonné directement mais damaa def benn vidéo ci vidéo yi ma def boo xam dina intéressé kuy wër nooy xamee xaalis ci YouTube su ci nit ko duggee automatiquement buy jeex dinaa ne ko nga abonné nangam bu ko defee dina abonné soit ci kaw vidéo bi bouton bi tege wala mu ñëw bouton bu rouge baa ngi nii dina ko gis mu abonné voilà lii moo tax mu am njëriñ te lecture automatique la ko YouTube def soxlawul nit ki di dugg di cliquer su duggee ci sa canal rek automatiquement vidéo bi day commencé daw waaw loolu mooy partie bi ñu leen won fii vidéo bi waaw bii sax boo ko deful peut-être amul benn gàllankoor mais bii farata la parce que daf lay indil ay abonné waaw nga xam ko bu baax quoi léegi mat na lan ngay def bul fàtte toujours nga ñëw fii nga def publier waaw nga def publier soo defee publier jeex na information yi nga dugal yëpp enregistré wu na voilà
léegi nag dañu war a vérifier nag ba xam li ñu def yépp ba xam am na lu ci normal wala lu normalul voilà léegi ñu xool ko nan lañ koy xoole soxlu ngay cliquer fii di dem seen non non léegi mën na la fii directement YouTube léegi si présentation bi defal na la sa lien canal fii soo ko personnaliser fii lañ koy def soo ko personnaliser wul tam fii lañ koy def dinañ ñëw ci benn vidéo wan leen nu ñuy personnaliser lien YouTube yaa ngi gis fii lien bi moo ngi def https:// def youtube.com/channel/ def léegi li nga xamante ni mooy ID wu canal bi wala UC ay symbole yu bëri ay lettres lay def voilà gis nga léegi boo ñëwee fii ci Galsen Tube bi yaa ngi gis lan la def youtube.com/c/ Pape Mor Lo léegi nan ngay defee nag personnalisation bi dinañ ci ñëw ci benn vidéo wan leen personnalisation lien canal YouTube incha allah wan leen nuñ koy defee ba nga xam ni sa turu canal nga fiy def wala sa turu bopp yaa xam lu la neex mais dootul nekk ay symbole yu gudd yooyu mais day nekk benn mot voilà léegi pour ñu vérifier ko nag c'est simple dañuy ñëw rek toujours ak noo ko mën di def fii la koy afficher léegi nga ñëw nga cliquer ko ubbi ci beneen fenêtre yóbbu la ci sa canal nga xool li nga liggéey ba xam def na ko wala voilà gis nga boo xoolee vidéo bi ñu def mooy présentation benn vidéo rek moo nekk ci canal bi automatique mi ngi daw voilà moom lañ choisir comme playlist comme yëpp moom lañ choisir gis nga bu ñu defoon vidéo yu bëri yëpp ay ñëw chaîne bi ñu def pour présentation Pape Mor Lo ni bi ñu koy def sànq yaa ngi koy gis nga feeñ na fii voilà yaa ngi gis ñaari liens yi ñu def Facebook ak Twitter gis nga feeñ na ci kaw bannière bi ñu dugal gis nga moo ngi nii feeñ na suñu logo canal moo ngi nii voilà boo ñëwee à propos gis nga liñ fi def information yi ñu defoon bu concerne Galsen Tube bi mi ngi nii dugg na à propos bi ñu ko bindee ñëw na boo xoolee ñaari liens yi ñu def mi ngi nii léegi bu ñu affiché mooy fi ma la doon wax email bi pour que la bëgg a contacter information de contact bu cliquer gis nga email bi ñu dugaloon gis nga day jaar génn nit ki mën la envoyer email nii mooy ni nga xamante ni mooy présentation YouTube bu bees bi nga xam ne YouTube def na ko soo bëggee personnaliser sa canal léegi nii nga koy jaar dafa simple léegi da koo gën a yombal par rapport ak ni mu meloon kon vidéo bi fii lay yem ñu ngi lay sant di la gërëm ci seetaan bi ngoon seetaan di la wax rek comme d'habitude su jë jàpp nga ne vidéo bi am na solo nga partagé ko ñeneen mën si jot mën si jëriñu su fekkee abonné ko tam c'est très simple bouton bu rouge bi nekk suuf vidéo bi ngay cliquer pour mën a abonné ci canal bi soo paree nga cliquer 3 cloches notification yi kon duñ def lu jox la daje ba suba ci beneen vidéo fii ci canal Galsen Tube incha allah rabbi jërëjëf. G bi soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.